أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على رسول الله سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين محمد ibn Abdullah rasulillah. mbokk yi ñuy seetaan fii ci Sagal TV bu maam Khalifa Niass, site bi nga xam ne duma dañ di la ko wax moo jublu ci góor ak yàlla gi ñu ko créé di soldaaru maam Khalifa, waaye liñ ci jublu rek mooy liggéeyal góor ak yàlla gu tedd gi Mawlaaya Khalifatul Haaji Muhammad. ki nekk ci bopp kër gi nag di Seydina Ousmane Mbaye, tabaarakallaahu technique bi Seydina Aliou lañ ci àndal, waaye ki yor micro bi di wax ak yéen mooy jàmbu xeebu bi di Moodu maam Khalifa Niass radiyallaahu taala anhu. tey nag ñu war a ànd ak yéen ci seen jotaay bi ngeen meen muy jotaayu maam Khalifa Niass. suñu jotaayu maam Khalifa Niass nag ñu feggoog Seydina Ousmane Mbaye soldaaru maam Khalifa nga xam ne tey moo war a ñëw ak ñun ci góor ak yàlla gu tedd gi. yaakaar naa ne xel dina dal te it mënees na cee ubbi nopp yi te xam ne danañ dégg loo xam ne ci Khalifatul Haaji moom ma tey tabaarakallaahu ñëpp danañ bëgg. tey nag ñu war a ñëw ci ak yéen ci li nga xam ne mooy Khalifatul Haaji Muhammad laata muy gane jamono ci Zaahir. danañ ci ñëw ak yéen ak la ca xew laata muy ñëw jamono, waaye bu ñëwee jamono ca ak ndawam ak nàmpam ca ak ndawam dinañ ci ñëw ak yéen ci Seydina Ousmane Mbaye moo ñu feggoog ñun ci suñu càmmooy. tabaarakallaahu Seydina Ousmane, kon nga nuyoog mbooloo mi su ko defee rek ñu continuer jotaay bi. tabaarakallaahu Seydina Ousmane, kàddu gaa ngi noonu. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci Abu Basar di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi maam Khalifa waxoon ne lawlaahu ma kaana min jinnin wala basharin wala jinaanin wala naarin li ahwaali. bu taxutoon ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla du amal nit, du amal jinne, du amal aljanna, du amal safara. li am lépp ma ngi amee ci amuk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. di sëlmal ci ay sahabaam ñoom ñi nga xam ne bu diina lislaam tollee fi tey ñoom la ñuy jël seen deret suuxatalee ko diina lislaam. maam Khalifa ne azuddu xarbi nahaara ruhbaanu bardi layaali. di leen nuyu lislaam bi ñu miin muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di ñaan yàlla nuyoo bi lim làmboo ci jàmm ak barke ak ngëneel yëpp yàlla na ko dotti ci jëmm yi nga xam ne fa tabarakallah teew nañ ci jotaay bi, waaye ci jëmm yi nga xam ne ci réew mi ak ci bitim réew di seetaan Sagal TV, di bàyyi xel tamit Sagal TV bu maam Khalifa nga xam ne rek lenn rek moo ñu tax a jóg muy liggéeyal góor yàlla gu tedd ga di Khalifatul Haaji Muhammad Niass radiyallahu anhu. di am mbégte ak kontaante lool ci ki nga xam ne moo ma jox kàddu bi muy Mor mu maam Khalifa. ñu bëgg a waxtaanee tey maam Khalifa Niass, kon Serigne Mor bu ko defee rek kàddu gàngoog ba mu ñëwaat ci ñun incha allah. tabaarakallaahu Seydina Ousmane, macha allah ci nuyoo bu matale bi, yal na yàlla fay yiw. macha allah ku dégg nuyoo bi da nga xam ne kii mooy soldaaru maam Khalifa Niass. te soldaaru maam Khalifa Niass dafa bu waxee rek da nga xam ne kii mooy soldaaru maam Khalifa Niass. ndax wa min safaayiku si cheikha musrabuna asqa wa usqi sahabi hay suma qatal. kon Seydina Ousmane du ñu guddal, dañuy ñëw ci laata maam Khalifa Niass di gën a jamono la ca xew, ndax dégg naa la ca xew bari na. loolu nag lañ bëgg nga tojal ñu ko fii ci Sagal TV, ndax site bi mooy site bi nga xam ne mooy leeral dundu maam Khalifa Niass, waaye mooy leeral jàngale maam Khalifa Niass. kon Seydina Ousmane dañ lay delloo kàddu gi nga ñëw ñun ci laata Khalifatul Haaji Muhammad di gën a jamono ak la ca xam. waaw macha allah Mor mu maam Khalifa, tey fi nga dugg ci góor yàlla gu tedd ga di Khalifatul Haaji Muhammad Niass radiyallahu anhu, point bu doy waar ci nga dugg. muy maam Khalifa Niass radiyallahu anhu avant muy ñëw jamono. ndax boo xoolee sax jamono ji instant bii nii tar na
jamono ji metti na mbonte yi bëri na bàkkaar yi bëri na liggéey yëpp taxaw na waaye li tax mbir yooyu yëpp di dox nag mooy waxtaanee góor yàlla gu tedd gi di xalifatul xaaji Muhammad ndax saa yi di suuf yi dañoo wax ne waskur xadisa saalihiina wa samihim fa bi zikrihim tatanazzalu rahmat kooku nag mooy tabibal xulubina mawlaaya xalifatul xaaji Muhammad Ñas radiyallahu anhu macha allah maam Khalifa Ñas avant muy ñëw jamono pour wan la cofeelam ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye tamit wëlbatiku wan la cofeelam ci Seydi Ahmad Tijaani Sharif al-Fatimi radiyallahu anhu maam Khalifa dafa wax ne avant muy sopp yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam booba nee na waxuma la pour jëmmi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mais jëmmam boobu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwagul jamono. ñu ne ko maam Khalifa di nga wax rëy na de lan moo tax nga ne bi ngay sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëmmi yonent bi ñëwagul jamono bi ngay sopp Seydi Ahmed Tidiane tamit jëmmi yonent yàlla Muhammad ñëwagul jamono kon yow foo ne woon mu ne tamit wëlbati ko waaye bi may sopp yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam booba yàlla jaxaseegul sàngara ak ndox sax ba nga naan lii sàngara la ñu ne ko lu fi ne woon mu ne leeru yonent yàlla Muhammad moo fi nekkoon di faraape jamono ci laa bëgg yonent yàlla Muhammad man xalifatul haaji Muhammad te boo xoolee lan moo tax nag léeg-léeg nga am problème mu dégg yow mi may déglu dangaa jàngul moo tax mais boo jàngee am settantal rek da nga xam ne xalifa li mu wax li dëgg la li mu wax ndax lu mu wax lu ne rek da koo bind moom xalifatul haaji Muhammad Ñas radiyallahu anhu macha allah boo yëree tey téere yi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jëmmam moo mujj ñëw jamono jëmmam ci boppam moo mujj ñëw leeram moom ci boppam moom yonent yàlla Muhammad ndax yàlla borom bi subhaanahu wa tabaraka wa taala bind na leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy leeral jamono di frappé jamono te fekk jëmmi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëwagul jamono ndax parce que dugal na ko ci ay kiiraay waaye jóge ci kiiraay yooyu dugal ko ci ay géej ngir ruuxu googu nga xamante ne mooy ruuxu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di leer googu mu defar ko orienté ko mu doog a ñëw jamono indi jëmmi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maam Khalifa ne xalbun tayassarahu sawxul mubarru ala man xubbi mayin wala hindi wa asmaahi bal xubbu man xubbahu bi ruuxi mamtasijun ñu ne ko kañ mu ne xablal takawanu masjur rahibil maay macha allah kon da ngay mën a déggee ne maam Khalifa Ñas radiyallahu anhu kon avant muy sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ma la ci waxoon kon ma ngi noonu te boobu nag maam Khalifa ñëwagul jamono sax jëmmam wallaay te liy firndeli mooy boo yëree mbind mi nga xam ne tagg na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di xif biir boo il bawaali wabki zanin al gawaali wa tashqiha kulla dam in yaxmika faddila ali durrun ahittu haylan biha zamanul wisaali waaye barab boobu nag ansat ka fii kulli daarin wa kulli axli mamaali macha allah maam Khalifa Ñas radiyallahu anhu nee na ci misaal dafa dem ba màkkatal mukarram toog di jooy ñu ne ko maam Khalifa lan ngay jooy mu ne fii nag dama fee miinoon jamono ji nga xam ne maa ngi jokk ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci baatin dama faa miinoon waaw pour nga mën maa dégg mooy tey année 2000 ci misaal ñoo ngi ci lan 2021 nga jóge Mbuur 2020 ba 2021 nga ñëw kër yi soppeeku fi nga xamante ne àll la woon sanc yeeg yëpp nag fa tabarakallahu nekk fa ñoo xam ne dañ ciy dëkk ba mu fees dell la comme wuute googu ni muy wutee day def sa bopp problème nee na maam Khalifa man keroog ba ma demee nag di ziyaara ji Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boobu nag la sama xol di jax-jaxal nee na bi may jokk ci yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam ci baatin mii noon naa fa waaye ñoo xamante ne gisatuma leen moo tax mu ne durun ahitu ahlan biha zamanul wisaali waaye kër yooyu nag anzat ka fii kulli daarin wa kulli ahlin wa maali loo yor kër yu rafet fa tabarakallahu boo demee fàtte kër ya nga xamante ne bàyyi woon nga ko ginnaaw fàtte lekk ya nga xam ne bàyyi woon nga ko ginnaaw mboolem bànneex boo xam ne bàyyi woon nga ko ginnaaw da nga koy fàtte ngir lan barab ba nga nekk muy jëmmi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko léegi maam Khalifa kon yow kañ nga bàyyee ànd ak yonent yàlla Muhammad nag ci baatin pour ñëw ci zahir bi nag moo tax léegi mu ne ngir tànn waajur woo xam ne waajur wu baax la moom taxoon may ànd ak yonent yàlla Muhammad ci baatin di ko liggéeyal waaye bëgg tamit méngoog yonent yàlla Muhammad turu ndey turu baay méngoog yonent yàlla Muhammad ci lépp ba mu demee ba nga xamante ne may na ma ci lool ci moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma doog a ñëw jamono man xalifatul haaji Muhammad radiyallahu anhu nga xam ne turu yonent yàlla Muhammad ak turu maam Khalifa benn lañ Muhammad turu Abdallah mi nga xam ne moo jur Seydina Muhammad ak turu bàyyi maam Khalifa benn la Abdallah léegi boo ñëwee ci yaay Amina mi jur yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam
Amina Thiam mi jur xalifatul xaaji Mouhamed Niass radiyallahu anhu te turam ak turam benn la fa inna lismi bi ismil Moustapha sabahal miimun wa daalun wa ma al miim wal xaawu kookoy jëmmi yàlla jëmmi xalifa Niass macha allah tabarakallahu Seydina Ousmane ñëwal nga ñu waaye dag ñoo tënkal ci xalifatul xaaji Mouhamed ñëw ak jamonoom laata muy ñëw jamono macha allah defe naa ne kiy déglu dana xam ne li Seydina Ousmane wax teg na ko ci fu wér muy jëwri ne ñëpp la jël misaal mu yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon rek dañuy dellu ci alquran waxoon ne dëgg-dëgg daal suuf su baax moo mën a am gàncax bu baax wal baladu tayyibu yaxraju nabaatu bi isni rabbi tabaarakallaahu kon Seydina Ousmane ñëw nga ak ñun ci laata xalifatul xaaji Mouhamed di gën a jamono waaye nag dañoo bëgg nga ñëwal ñu ci juddoom ndax la xewoon ci ba muy laata muy ñëw jamono am na lu xew ci juddoom ak ci ndawam tabaarakallaahu loolu lañ bëgg a xam tey du ma la bàyyi dama lay joxaat kàddu gi ndax Sagal TV fii tabaarakallaahu dama ne mooy jublu ci góor ak yàlla gu tedd gi Mawlaay xalifatul xaaji Mouhamed lu la réer ci maam Khalifa Niass toppal Sagal TV di nga ko am Seydina Ousmane dama lay delloo kàddu gi kon ma joxaat la kàddu gi rek. waaw macha allah xam nga maam Khalifa moom bahrun laa saahila la. jiit la goo xamante ne amul tefes. macha allah léppi maam Khalifa Niass radiyallahu anhu xam nga kañ la commencé def karaama. jamono ji nga xam ne fa tabaarakallahu nekk na liir boo xam ne liir bu tooy xepp la wëlbati ko di def karaama. moom xalifatul xaaji Mouhamed. te li ci gën a yéeme xam nga yónnenti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mu ngi judd altine. waaw maam Khalifa Niass radiyallahu anhu ñi ne altine la judd ñi ne ajjuma la judd. mais nag ñi nga xamante ne wax nañ altine la am nañ wéeruwaay waaye ñi nga xam ne wax nañ aljuma la am nañ wéeruwaay mais li gën a siiw nag li maam Khalifa bind mooy aljuma la gane jamono moom xalifatul xaaji Mouhamed. léegi nag yonent yàlla Mouhamed Amina mi nga xam ne moo jur Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam bi leer gii jóge ci Abdallah di ñëw ci maam Amina am nañu ne bisu altine la yawma isnayni wax wa fi rajabil fardi la at am laha bii shahraaw bisu altine ci la leer gi jóge ci Abdallah ñëw ci maam Amina maam Khalifa ne am nañu ne tamit guddig àjjuma de xiila laylul xarubati am lu fii wali hasa taqaalafa al arraahu kon ñi wax ne altine ak àjjuma la ñoo ñëw waxaat fii ne altine ak àjjuma la ci maam Khalifa mu lay wan na le pour donn gi nga xam ne maam Khalifa donn na ko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam zahiran wa batinan léegi juddug maam Khalifa alxaj Abdullah mi nga xam ne waajuru Khalifa la nee na dafa dugg xalwa ay at yu bëri pour gis yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla jégleelu ko pour mu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mais keroog bi borom mbaar ma juddoo di xalifa ci la alxaaji Abdoulaye Niass gis Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam macha allah ci judd xalifatul xaaji Muhammad allahu akbar alxaaji Abdoulaye ne ko nag yow laa koy tuddee mu ne ko waa baax na li ci gën a yéeme mooy keroog ba nga xamante ne agsi nañ ci jour bi ñu war a tudd xalifatul xaaji Muhammad yonent yàlla Muhammad teew na foofu ci jour ngénte la ñëw na wallahi alasim jël xalifatul xaaji Muhammad jël dënn moom rasulillah teg ko ci dënnu xalifa la nekkoon ci dënnu yonent yàlla Muhammad wëlbati ku nekk ci dënnu xalifatul xaaji Muhammad copie foofu la xew wallahi alasim fa la xew tubaab yi dañ koy yéex a génne macha allah wëlbati ko yonent yàlla Muhammad jël làmmeñam sexal ko xalifatul xaaji Muhammad maam Khalifa nee na keroog ba mu jëlee làmmeñ wi sexal ma ko man maam Khalifa lépp loo xam ne nekkoon na ci làmmeñu Seydina Muhammad nekkoon na sama làmmeñ man xalifatul xaaji Muhammad moo tax mu ne woon man xassahu bi waadixil bayaani min bayni kullil biidi wa sudaani macha allah kon xam-xamu yonent yàlla Muhammad bi nga xamante ne sol na ko xalifatul xaaji Muhammad Niass radiyallahu anhu ba pare wëlbatiku nee na fóon ma ndeyjoor fóon ma càmmooñ saafartahu bil yamini summa zamaratin wa dammani dammatan zaat bi ay lale damaa tàmpe nag gis nga bi ma tegee dënn nee na damaa tàmpe bu baax ba ma yëg ne tàmpe na ma man xalifatul xaaji Muhammad téye ko fa wallahi rasim téye ko fa ak biir ba pare waxaat na feneen sax nee na yëmul ci tàmpanteeg man boobu sax rek dem de nee na sax dafa waxtaan ak man te booba maa ngi nekk ci laytaay nekk liir boo xam ne liir bu tooy xepp di waxtaan ak yéen wallahi rasim saafartuhu bil yamini summa haddasani wa dammani dammatan zaat bi ay lale allahu akbar moo tax góor yàlla gi kenn xamut lan la moom xalifatul xaaji Muhammad Niass radiyallahu anhu moo tax biñ ko laajee xam nga fee nee naa la
bi muy sopp yonent yàlla Muhammad avant jëmmi Seydina Muhammad di ñëw jamono la waaye diglul nag nee na bi mu yégee ne dëgg-dëgg soppi na ko sax nee na ma ngi ci lay taay nee na bi mu yég ne dëgg-dëgg nag ci laa sopp dëgg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na maa ngi sama lay taay booba nag fa tabarakallahu sax maa ndéeguma cim soow hatta uniixa bi man kaanat mahabbatahu xablal fitaami wa xablal darki lil ulum nee na avant may gént wala avant nga xamante ne may mandim soow fa tabarakallahu boobu nag la cofeel gi gën a tuuse ci man boobu laa ko gën a yëg boobu laa ko gën a sentir ci li may yëg sama jëmm ci jëmmi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam macha allah. waaye li ci gën a yéeme mooy ba mu juddoo nag ci jouru aljuma gi lan la tombeeg koor la tombeeg de koor waaw ci biir koor gi ci la xalifatul xaaji Muhammad judd te la ci gën a yéeme mooy dafa ànd ak nit ñi warandoo moom maam xalifa te booba nekk na liir boo xam ne liir bu tooy xepp la ci ñaata fan ci koor ci ñaari fani koor deuxième jour koor ci la xalifatul xaaji Muhammad juddu te bu mu juddoo yaayam bu jëlee ween wi nàmpal ko xalifa du nangoo nàmp wallahi asim bu fajar fii ak fajar gi xaru bu fu demee ba nga xamante ne fajar gi xar na nag bàyyi na ween wi waaye bu jant bi sooyee mu jëlaat ween wi fa tabarakallahu nàmp jamono jooju montor bëriwul dafa judd di woor waaw te la ci gën a yéeme mooy dem nañ ba nit ñi sax nit jamonoom dem nañ ba nga xam ne ci nàmpa xalifa ci la ñuy xamee ne jant bi sona waaye ci bàyyik nàmpa xalifatul xaaji Muhammad ci la ñuy xamee ne fajar gi xar na te booba nekk na xale bu tooy xep te boo xoolee koor ci ponki lislaam yi la bokk ndax xawaidul islam xamsul waajibat wa hiya saadatan sartul baqiyat suma salaatu wa sakaatu fi lqitaa wa zawmu ramadan wa ajjul bayti man istataa ilayhi sabila gis nga juróom yooyu nga xam ne moo fondement l'islam benn munta dem bàyyi morom mi léegi koor googu nga xam ne ñëw na nag moom dafa ànd ak nit ñi sax bu warandoo moom xalifatul xaaji Muhammad Ñas radiyallahu anhu juddu di jaamu yàlla wallahi alazim loolu lu ko gën a rëy am na loolu yombut de wallahi lu ko gën a rëy amut allahu akbar kon lim am moom maam xalifa lépp fa tabarakallahu ci cofeel la ko amee ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te diirub li nga xam ne nag maam xalifa ma ngi naam liir bu tooy xep nga xam wax ju waxu ak wax ju waxuwul ci liiru maam xalifa Ñas maam xalifa nee na bu daan nàmp nee na ba dégg koo xam ne day tagg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wala mu dégg koo xam ne day jàng alquran nee na seq na ween wi déglu kay tagg yonent yàlla Muhammad ba mu noppi wala kay jàng alquran ba mu noppi mu doog a sexaat ween wi continuer nàmp moom xalifatul xaaji Muhammad moom maam xalifa wallahi alazim macha allah kon maam xalifa kenn du moom kenn la sëriñ Abdou di wax rek ne kuñ koy tëkkalee nax nañ la soo ko nangoo def nga wallahi alazim kuñ koy tëkkalee nax nañ la waaye boo ko nangoo def nga moom xalifatul xaaji Muhammad macha allah tabarakallahu Seydina Ousmane yéen ñu ñuy seetaan fii ci Sagal TV defe naa ne tey dégg ngeen ci maam xalifa loo xam ne yaakaar naa ne bu dee mas ngeen koo dégg gën ngeen koo dégg waaye nag damay wax ne Sagal TV moom noonu lay def rek ci góor ak yàlla gu tedd gi Mawlaaya xalifatul xaaji Muhammad xam naa jotaay bi yàgg na toogaay bi yàgg na dañ koy tënk foofu di wax rek ne maam xalifa Ñas radiyallahu anhu bëhrun la sax ila la noonu la ko Seydina Ousmane ma xëy léegi kon yow mi may topp Sagal TV ak jotaayu maam xalifa Ñas radiyallahu anhu na nga ànd ak ñun en direct Facebook ak YouTube na nga abonné xam ne góor ak yàlla gu tedd gi kenn la kon mbokk yi ñu ngi tàggatoo foofu Seydina Ousmane looy tàggatoo tabaarakallaahu ñi ngi seetaan waaw macha allah di am mbégte ak kontaante lool ci topp gi nga xam ne yéen a ñuy topp fii ci Sagal TV du dàkk nag sa dimanche bu jot rek incha allah danañ leen ñëwal ci maam Khalifa Niass radiyallahu anhu bu ko defee ngeen topp ñu rek tey abonné Sagal TV di ñaanal ñëpp jàmm wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh tabaarakallaahu kon mbokk yi macha allah ñi ngi yem foofu di yemani foofu macha allah te it xam naa nga fàttali gars yi pour wàllu dars yi nga xam ne macha allah mooy jaar ci kër gi it waaw darsu yi kuy topp mbindam maam xalifa incha allah darsu yi dara du la ci raw dinañ ko tojuñ woo xam ne buusa ba sax du ko toj nag wa kon yow mi bëgg ku la tojal mbindam maam xalifa Niass topp ñu Sagal TV dinañ ci ànd ak Seydina Ousmane lépp lu la réeroon ci mbindam xalifatul haaji Muhammad incha allah dina la leer fa tabaarakallaahu kon daal ñuy ñaan yàlla rek la maam xalifa waxoon ne Cheikhu Tidiane maamam joxoon na ko xabbaawu taaxaa
bima lam yutihi ahadan minal kamali li arbabul wilayati yal nañu ko yàlla defal leen ko ci barke yént yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.